مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxtaan bi ñu ngi ko jëmee ci zakatul fitri wala fi di ko wax murum koor wala muddum koor, muy bokk ci ndigal yi lënkaloo ak koor. bu koor gi jeex moo ndigal loolu ñoo ànd. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci jullit bu ko man bu ne mu génne murum koor bu wooree ba Ramadan jeex. moom nag ab atte mooy farata la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal. ñu ngi koy génne nag su weeru koor wi jeexee. saa bu ñu ne weeru feeñ na la fa tàmbalee ba ñuy julli ji it diggante boobu lañ koy génne. li gën nag mooy nit ki génne ko ginnaaw fajar njëkk muy julli ji, waaye mën na ko jiitu bu jant bi xasee so rek ñu ne weeru feeñ na, génne ko jox ko seeni waroom, seen xel mën a teel dal, mën a àgg ci ña ko moom. ki ko war a génne nag mooy képp koo xam ne bisub it bu dikkee am nga loo xewloo mu des dara. moom bokkut ak asaka mi nga xam ne ku woomal la war, waaye murum koor moom ku am bisub it dund yàgg sa njaboot bu desee la ci des murum koor war na ci. su ko defee nag nga war ko génneel sa bopp ak ñi nga xam ne ñëpp yaa leen war a dundal. murum koor nit ki da koy génneel boppam ak képp ku mu war a dundal. doomu aadama nag ci lislaam ñi nga war a dundal mooy sa soxna yaa ko war a dundal doonte moo lëpp alal, say doom yu góor ba ba ñuy mag baalix mën a liggéey, sa doom yu jigéen ba ba ñu am borom kër, say waajur buñ newee doole, ñooñu yaa leen war a dundal. ñooñu ñëpp nag yaa leen war a génneel murum koor. ñi nga xam ne nag da nga warlu seenu dund te waru la, ñooñu génneel leen muru ko waru la. bu mel ne ab sëñ daara bu warlul di dundal ay dongaam ngir yàlla, ñooñu génneel leen murum koor waru ko, ndax daa warlu seenu dund. yooyu bokk na ci yi nga xam dañuy xàjjale, dañuy lënkale ne koy dundal ku ne yaa koy génneel murum koor. dañ cey génnee ñi nga xam ne da nga warlu seenu dund te waru la, ñooñu moom génneel leen murum koor waru la. su ko defee nag buñ ko génnee kiñ koy jox mooy ku néew doole. faqiir ak miskin lañ koy jox. faqiir mooy koo xam ne amul lu ko doy, miskin nag mooy ko amul dara. ñooñu lañ koy jox te ay jullit lañu doon ne kenn du ko jox ku dul ab jullit. xikma bi taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko nag nee na day laabal aji woor ji, waaye day xéewal ci ki néew doole it. ndax bisub ayit bisub mbégte la, lislaam day bëgg ñëpp mbégte mi àgg ci ñëpp. bis bi bu dikkoon nit ñi néew doole amul luñ lekk duñ mën a yëg mbégte mi. ñu bëgg bis boobu nag ñi desal dara ñëpp jox ko ñi ci des, jox ci ñi ci des ba tax ñëpp mën a bokk ci mbég mi. kon tuhratun lis saa'im wa tu'matun lil masakin. day laabal aji woor ji, ndax bi ngay woor mën naa am ay manki yu ne ci koor gi ba tax mu mën a wàññiku. boo génnee muurum koor day mottali yooyu. am na sax ñuy wax naan dañuy aj kooru nit ki fekk génnewul muurum koor day su ko aj ji. loolu xadis bi jorot nekkul xadis bu dëgër, waaye xikma bi dëgër daal mooy li mu wax ne day laabal aji woor ji waaye di xéewal ci miskin ñi. kon day mel ne xikma boobu moo tax ñu yoonal ko. kon yow mi woor am na lu manqué sa koor te yëgoo ko xëy na, waaye boo joxee murum koor mu jàng ko ba nga xam ne nii koor gu mat sëkk ngay am fa suñu borom. te koor xam nañ ko suñu borom nee na moo ko fayal boppam. liñ koy génnee nag moom murum koor mooy li gën a not ci dundu fi nga ne. maanaam fii Sénégal wala fii Touba li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb. kon murum koor ceeb la war a doon. ceeb lañ ko war a génn, ceeb bi gën a not digg doomu nga xam ne moo ëpp ci jabe ñi ëpp ñuy mbooloo mi loolu lañu jëfandikoo. yow mi yàlla dafal xéewal nag ngay dundee lu féete kaw li nit ñi dunde
sopp nañ nga génne ko ci li ngay dunde waaye waru la bu la neexoon nga dem jënd la tolloog la nit ñiy dunde ñoom nga génn ko ci waaye nag sant yàlla bi la yàlla xéwalee nga tànne nit ñi ba mën a dundee lu féete kaw li ñuy dunde nga génne ko ci loolu baax na 2 kilo ak liibar lay doon mooy saa yow miy génne murum koor da nga ko génneel sa bopp ak képp koo xam ne ab dund war na la yooyu nag man is na ko peese noonu ñu ko waxee waaye li gënoon nag mooy kenn ku ne am yitte ci am mudd ñiy dem Makka di aji ñaare danañ di ko indiwaale ku gëstu ba am mudd bu weer bu dëppoog mudd charan yi yu mel noonu ndax la ci gën mooy di ko natt moo gën ndax mooy cosaan boo gisee borom xam-xam yu wuute yu bari ñii naa la 2 kilo ñii naa 2 kilo nangam ñi wax lu ko yees ñi wax lu ko ëpp mi ngi aju ci ndax lépp loo natt boo indi woon fii 2 xeeti ceeb yu bokkul natt ci pot ba mu fees boo ko peesee mën na may tolloo ndax tolloowuñ diisaay loolu moo tax wuute man ci am waaye 2 kilo li bari moom man ceeb yi dunde fii natt naa ko ci mu tolloo moom te loolu it sunu sëriñ ba ñu doon jàngal loolu la ñu waxoon ne saa mooy 2 kilo li bar waaye li gën nag ku ko man jaboot ju ne am mudd ci këram bu génne asaka jotatee mu génne mudd bi natt ci li muy natt joxe ko bu ko defee 4 mudd mooy saa bu dee mudd nga yor bu dee saa nga yor nag benn saa ngay natt bopp bu ne bu ko defee nag loolu ngay séddale ñi la gën a jege te aajo woo kon kër yi sës ci yow wala ku dikk ba ak si fa te aajo woo ko nga jox ko fexeel nag boo joxee ko bala nga julli ji yonent bi salaam nee na ku ko joxe njëkk julli muurum koor la mu ñu nangu waaye koo joxe ginnaaw julli ab sarax dong la waaye agut ci doon daraje muurum koor ñu xam ne képp koo xam ne muurum koom war na la du la wàcc maanaam bu bis bi ñëwoon joxe woo ko it bor la buy nekk ci saw loos boo xam ne du la wàcc te teewut boo ko joxee ginnaaw bi it dootoo ci am yoolu muurum koor waaye sarax boo joxe rek la ndax da nga nekk ba waxtu weesu dañuy wax sax ne nit koo xam ne amu ko waaye am na yaakaar ci ne dana am dara ca kanam mu leb ko boobaa dana wér parce que nit koo xam tey am na xéewal gu muy séenu weer wi dee wala bu weer wi xaajee waaye bisu it di ñëw nii yorut dara moom mën naa leb génne ko bu loolu dikkee mu fay ko ci ndax bëgg tuyaaba kon loolu mooy muurum koor ñu ngi fàttali bokk yi génne ko ñam nag moo gën ndax mooy cosaan waaye nag buñ ko génne woon xaalis it mu baax ndax dafa mel ne dafa am ci xadis buy wax ne loolu mu wax ne day laabal aji woor ji di xéewal ci miskin mi ak it am fu mu wax ne nañ fexe ba bis it bu dikkee way ñàkk ñi bañ a wéréel du laaj kon dañoo bëgg ñu am luñ xéewloo kon day mel ne bisub mbégte lañ bëgg ñu bokk ci fi mu ne ñu toll nag li ëpp ci bisub ayit nit ñi lekkuñ ceeb day mel ne koo bëgg mu xéewlu bokk ci xéewal gi da nga koy jox loo xam ne bu bëggee ceeb jënd ko ci bëgg leneen kon day mel ne ci buntu boobu joxe ko xaalis mën naa nekk nga xam ne boo da ngay xayma njëgu 2 kilo ak liibar lu muy jar bopp bu ne nga joxel ko loolu su ko defee faqir bi mën naa dem jënd li mu bëgg a jënd desal ci loo xam dana ci dafay soxlaam waaye nag li tax ci joxe ñam bi gën mooy da ngay génn ci wuute gi daam borom xam-xam yu taxaw yu wane na ñoom ne moom ñam dong la war a doon ñoom dañoo xool ne nas bi daal ñam rek la waxoon jamono yonent bi xaalis amoon na te ñam la waxoon waaye ku dellu ci jublu sariya da nga yëg ne boo joxe xaalis mën naa baax kon ku gis ne xaalis la gën a jubu wala sax ñi ngi koy jox ñoom xaalis gën a leen boo leen ko joxee baax na su yooyu amul nag nga bañ a wuute gi am nga génn ci yow sa xel gën a dal nga joxe ñam nga joxe ceeb waaw waaye lu ci waaye def it baax na insha allahu taala leen dal jëru ci teengal jàpp ne nangam dong la war a doon yaxub sharia bi ñam la wax waaye ruuxu sharia nag lu nit ki mën a jariñoo ci bis bi mën a bokk ci mbég mi lay wax buntu boobu nag boo fi jaaree kon dangay gis ne joxe xaalis sax la mu gën loolu daal mooy muurum koor ñu ngi koy fàttali mbokk yëpp di ñaan sunu boroom ñu jeexal weeru ci jàmm lim ci diggee ci aw yiw yëpp yàlla nañu ko defal bisub ayit it bis bu jar bàyyi xel la ndax sunu boroom moo ko baaxee jaam ñi bu dikkee ñu ci yeesal sunu jokkook sunu borom ak di ci gën a dëgëral sunu jokkook sunu moroom jaam moo tax ñu bëgg ñuy julli dajaloo ci ëpp bàyyal bu yaatu di julli moo tax ñu bëgg ñuy bàkk yàlla saa bu ñuy génn di wax allahu akbar waaye di joxe muuri koor di jokkalante ay hadaaya di siyaarante ngir rafetal suñu diggante loolu lépp ci bis bi laaju waaye ñu bàyyi xel ne mujjug Ramadan it mujjug tedd la rawatina guddi yi des lu mu gàtt-gàtt nañ ko bàyyi xel dañ ñoo santoon fukki fan yu mujj yi ñu gën koo fonk di ci dàkk laylatul qadr rawatina guddi yu tool yi kon day mel ne ba tey des na guddi yoo xam ne nga ci war a dàkk njuumte li faral di am nit ñu bari buñ dàkkee jàppee génn guddi màggal ci laylatul qadr yeneen guddi yëpp ñu di ko nelaw loolu warut tamit noonu
dañoo la sant guddi yiñ ko jiñ yëpp nga dak ko ci bu mu leer na la mu daje nga ak moom loolu mooy ndigal li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da daan li'tikaaf fukki fan yi mujj yëpp ma ngi jaamu yàlla guddeeg bëccëg yu mel noonu lañ bëgg jaam bi di ko def kon soo ko mënta fanaanee guddi gépp it lu bari ci guddi gi na nga ko dundal ci tudd yàlla julli jàng alxuraan zikkar jéggul yàlla ñaan yàlla ba mu leer na la guddi yëpp dàq nga ko ci loolu mooy jublu sharia guñ ko jiñ nag gu ne sañ sa ko caa dàq daf ci say xéewal jaamu ci yàlla yokk sa tuyaaba waaye loolu dàqut nag yeneen guddi it nga dàkkaat ko ci maa ngi jéggalu nag di baalu ñëpp ak di ñaan sunu borom boo leen jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. مولاي صل وسلم دائما